al-Maktoum danaan wax ne ku bëgg fexe ba kenn du la wax dara da ngay dem ca waañ wa. jazakallahu xayr yàlla na ko yàlla defal. da ngay dem ca waañ wa di umpul jigéen ñi seen furne yi ñu ne la yónni nga leen jëndal kaani xorom boo ko defee day mucc moom ndax léegi ñu doo am baatu kanam rek nga luñ la bëgg a wax dañuy bay bëgg a ñëw ñu la waxoon nga xàcc ci sa bopp bi dala da ngaa jar yow jaral nga ma di la wax loo fekkewul yow xam nga ne doo dara ok kon diine ak bokk yàlla du ko sant moo ko moom xam nga lu nit moomal boppam ab tariixa ak ab xarit foo neex wutee fa xarit yaa xam yoonu yàlla nekku foo xam wutee fa tariixa yaa xam ndax yàlla moom bëgg na tariixa digle na ko waaye nag taxul mu def ko ci alxuraanam ji nekkul ci sunna yonent bi faa ko koy si la wax moom waaye teelul moo ne ngeen wul wasiila ndax itam fil gii nu jox courant bi mu coupé sànq coupé wul ci biir kër yi Senelec la coupé waaye ba mu coupé Senelec rek courant bi ñëwatul bañ ko fa ne ba ñu mu toogal nuus rek la courant bi ak si rajo bi daal di démarré loolu moo lay wane wasiila mënut a ñàkk parce que am na loo xam ne mënoo ko boo mënul a dawal oto da ngay fekk ku am permis nga jox ko oto mu dawalal la boo mën a ministre noonu boo mënul leneen noonu pour quelle raison nga defari nit mën na fi ne bëri rek na salaamaaleykum yàlla na nga def ku ko fi mën déedéet da ngay am koo téye ci loxoom koo ko téye ci loxoom keneen koo ko téye ci loxoom keneen muy fii ki moo ko léegi yëpp Senelec ñuy balancé rek di balancé rek ba yegg ci central ba moo tax kenn mënu fee ñàkk wasiila wala boo ko fi ñàkkee mooy ñi doon ñàkk mooy ñi ñàkk kilifa rek ku ñàkk kilifa rek boo wootee ñu ñàkk kilifa yi yow ñu fekk si la waaw na ñëpp xamit loolu mbooloo moo fi dégg ka ku amul kilifa jiite ko ñi amul kilifa ñëpp dañ koy fekk parce que ñoo bokk tabiya moo tax ñoo bokk bëgg-bëgg bu manqué kenn du la yëlif kenn du sa kilifa ku ñàkk kilifa te koñ ba rek fekk si la ngeen am na bu nga ñàkkee rek ngeen nekk mbooloo waaye ku fi ñàkk kilifa rek jiite di sa kilifa sa jiwaa ko wax dëkk bii bi ko waroon di sos tur yàlla la ko sose léegi nag nga am ñaari yoo xam ne yàlla la ko sos am ñaari yoo xam ne permettre la nga wutal ko sa bopp moo dem nekk Ibrahima nekk Tijaan nekk leneen comme ne ko Sëñ Tuubaa waxee fa kullu wirdin yuridan muridan li hadratillahi wala jaahida sawaa'un intama ila Jaylaani aw intama li Ahmad Tijaani ñooñu ñaar ñoom dafa tudd seen i tur nommément waaye ñi ci des Laayeen Ñaseen ainsi de suite daf ne aw li si waawuma wala ñu ñooñu isakalal xel mi ne axataabi is kulluhum xat anala saabi ñoom ñëpp ñoo yem ak yoote yàlla parce que fa kulluhum yad'u muridina ila taa'ati rabbil arsi ay li ñuy digle fii ci Gàmmu boo leen moom ngay fekk Tuuba moom ngay fekk Tiwaawan moom ngay fekk Ñaseen moom ngay fekk feneen jaamu leen yàlla topp leen déggal sunna si Yonent bi moytu leen ak bokk rafetal leen dëkkandoo foofu dem tariixa bu mën di doon loolu la digale mbaa su fekkee digale wu ko woon itam loolu la war a digale te ñëpp loolu la ci digale topp leen yàlla ku fi du yàlla doo yàlla ku fi mën lii ku fi mën a roy ay dëggay tey ba pare ñu dajaloo fii di waxtaan. di la sant teg ba pare di la sant boole ca waaw li ci gën a yéeme mooy rey ay dëggay bii ni mu toll li mu am ci doomu gis teg moo ko ci allié nga rey ko ba pare ba seet ñu ne ki ko rey day Ablaye Diop la tudd nan dajaloo rek te sant ko ne te gërëm ko te ñaan te nangam nangam xam nga ne yàlla rek mën loolu de parce que moo ko fi indiwoon di tàggoowut bu ko neexee mu yóbbu ko te kenn du ci mën dara ndegam Yonent bi la tëral